salaamaaleykum waa Sénégal salaamaaleykum yéen ñi safo projet Pastef les Patriotes di ci xëy suba ak ngoon am ci yaakaar di ko jàppale ci fan yépp. Pastef di parti politique boo xam ne dafa bëgg a jël nguuru Sénégal jaarale ko ci li ñuy wax les voies démocratiques maanaam ci wote pour soppi Sénégal mi nga xamante ne coono ak jafe-jafe bari na fi. ci mitingu Kër Massar gi weesu rek président Ousmane Sonko mu ngi leen samp laaj ne leen ndax pare ngeen ñi fa nekkoon tontu ne pare nañu gëm naa ne sax ñi ko doon seetaan mënoon nañu am même tontu bi. ku pare nag jàppale kenn koo xamante ne candidat la ci élection présidentielle jàppale gi lu koy firndeel mandargal ko ci cappaandaw ga mooy nga sànnil ko carte maanaam nga may ko sa carte votel ko. pour voter nag il faut nga am carte d'électeur mu bari ñoo xamante ne boo xaree seen xol Pastef fa ci nekk boo xaree seen xol président Ousmane moo fa nekk boo xaree seen xol Sénégal bi nga xamante ne moo tax nga am yaakaar ci Pastef ak ci président Ousmane Sonko moo ci nekk. kon loolu pour nga def ko faw nga am carte d'électeur boo xam ne bu su vote jotee di nga mën a sànni carte boobu jox ko may ko tànnee ko ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko. mu taxoon Pastef lancé benn programme bi nga xamante ne ñu ngi ko woowee wër ndomb muy programme boo xam ne dañ ci am yéene jël ay sénégalais yoo xamante ne amuñu carte d'identité ñu utal leen carte ñu fexe ba ñoom ñu jóg farlu ut carte d'identité ñiñ ci mën a jàppale ñu jàppale leen. ñi am carte d'identité boo xamante ne dañ ci bind ne peut pas voter maanaam mënul wote ñu fexe ba ñoom ñëpp ñi mujjee am ak ñi amoon te mënuñoo voter ndax ne ko ñu ci fichier électoral bi ñu dem uti ci carte d'électeur maanaam ñu bind ci liste électorale yi. ñu namm ci nag ci Sénégal rawatina ci ndaw ñi andi ay nit ñu bees ñu bind leen ci fichier électoral bi lu mat 2 millions. ba tax ci programme wër ndomb bii nga xamante ne ñu ngi koy lancé tey samedi 28 janvier 2023 ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi jàppale Pastef les Patriotes ñëpp ñi nga xamante ne am nañu yéene wotel candidat Pastef les Patriotes muy président Ousmane Sonko ñu farlu jàpp ci programme boobu te xam ne programme gënu koo am solo ci programme yi Pastef di lancé. nemmeeku tour gi weesu rek gis nañ seen taxawaay ñu di leen ci sant bu baax a baax ngeen jox président Ousmane Sonko ak Pastef 333 millions pour mu dem waxtaane jig sénégalais yi waaye waxtaane jig sénégalais yi li ko lal mooy bu ñu demee ba vote jot sénégalais yooyu ñu waxtaanal mun ñoo votal waaye naka lañ koy defee bu fekkee ne am nañu yéene gi waaye amuñu jumtuwaay gi muy carte d'électeur bi tax ñu war ko mën a def. kon ci lii lañ leen di woo di leen wax ne sénégalais bu am connexion ci ordinateur wala ci téléphone am boo duggee ci pastef.org muy site internetu Pastef officiel boo ubbee rek di nga yem ci programme wër ndomb bi nga xamante ne boo gisee kenn koo xamante ne am na carte d'identité mënul wote wala amul carte d'identité mën na wote wala sax am na carte d'identité mën na wote war ngeen ko mën a bind ci programme wër ndomb bi. kon ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp sénégalais bu nekk buy jàppale Pastef bu bokk ci Pastef bu gëm Pastef bu am yaakaar ci Pastef connecté wul ci pastef.org nga dem seeti ji ñi nga xamante ne amuñu carte d'identité wala am nañu carte d'identité waaye mënuñoo voter nga dugal leen ci base boobu. bu ko defee li ci des suñu équipe technique yi notamment ñi am communication ñi am informatique ak statistique dinañu def li ci war ci gannaaw pour soññ ñooñu nga xamante ne ñoom ngeen leen jox ci liste yooyu pour ñu mën a dem uti ji jumtuwaay googu nga xamante ne mooy matale citoyenneté mooy nga am sa droit mën a voter ba pare am carte d'électeur bi tax nga mën a voter. kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax di leen fàttali solos programme bii di wër ndoom di leen ñaan yéen ñëpp ngeen jàpp ci seen kéemtalaay kàttan pour ñu mën ko matale ni ñu ko amee yéen a defee. asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube de DMS TV et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification pour les vidéos qui suivent. DMS TV, une chaîne 100% sénégalaise.